onon fof on calminama on juurama on jettama on calminama salminago wondugo e teddugal wondugo e fayida ko adi fof joom galle o Hammady Kudi Gaye e joom suudu muɗum Dieynaba Sarr walla mbiyen Misar e yamirore mabɓe faade hoɓɓe arɓe ɓe yen jaɓɓo ɗumen bismoɗen ɗumen en jetti Allah e ɗum Dieynaba Sarr walla Misar kanko e Hammady Kudi ɓe mbi on ɓe beltima onon taw arɓe jaɓɓade hoɓɓe ɓe Allah jarama on jarama ko tinde neɗɗo waɗata ɗum wadde ni onon noon hakkude makko e mon hakkude mon e makko wona hande ɗum hawanimo nde won noon goto mon fof ko kañum woni keddiɗo o ko weltare makko mawde ngam oɗo kikiɗe hande darade mo jaɓɓo koɗo tedduɗo arde bandiraɓe tedduɓe garon ballomo jaɓɓade ɗum no mawne makko Aissabal an e délégation ma délégation suudu men SAS galle o salmini on bandiraɓe nottiɓe e calmini on so tawino eɓe jogui ko ɓuuri ɓe beltima ɓe mbiyatno kadi hunde fof ko saabi waɗi sababu Allah rewni sababu oɗo kikiɗe hande koye nduɗo suudu ɓuural ɓamtare kono hakkude mon hecci ɗum ɗo on ɓooyi yiɗodirde on ɓooyi jaggodirde so koɗo naati galle wiyama hayyo Allah andi ko biɗo hayyo welti walla so biyaɗo hayyo welti laaɓi en ɗiɗo fof dañi welema ɗum noon ko gasata ko wiɗon bisimilla yiɗɓe sehilaɓe fof nan ɗon jooɗi ne padi eɓe mbi on fodde mon e makko e fodde moɗon e makko ko fof totti on Allah jarama on jarama assalamu aleykum bandiraɓe ko ardi ko foof on calminama monen moɗon fof inde muɗum e yettode mum e bismade on ɗo e galle he e bismade on galle mo jeyɗon e bismade on e galle Allah galle juɗɗo foof on mbiyama bisimilla moon on mbiyama bisimilla moon yimɓe Misar mbi on bisimilla mumen bandiraɓe mumen bismima on joom galle mum e délégation o bismima on mbiyama Aissabal bisimilla moon e galle he bisimilla moon no feewi mbaɗon galle o kadi ko galle moon bisimilla moon no feewi ɗo jiɗɗon yiyede bisimilla moon no feewi e kala haalaka ɗo eɗen nandira bisimilla moon seydi Bal an e délégation ma bisimilla ma Misar e bandum en joom galle mum sehilaɓe e leegal ngal bisimilla kamɓe fof mbi on bisimilla moon ɗo e nokku he kadi mbaɗon nokku o ko nokku moon neɗɗo ne wawi jeyde hunde tawa jeynaka ɗum ɗo ko onon jeeyi ɗo kadi oɗon jeyna ɗo omo jogui dole jogui ko ndiyam omo ardino joom galle makko o kadi ne weela ko watte ko ene yiiɗi ko watte ko so tabetewol coynama noon eɗen gandi wonɗo ngabbi eyyi joom galle makko e bandi ko en joom galle makko e bandiraɓe makko worɓe joom galle makko e sehilaɓe makko fo mbi on bisimilla moon galle he galle Allah galle julɓe foof bisimilla moon ɗo e kala ko haala ɗo eɗen nandira amin beela ɗum kadi amin belti hen ene weeli min no feewi no feewi no feewi leegal ngal noon leegal ngal Haalpulaar yi ak olof yi ñoom ñëpp ñu ne dal leen ci jàmm loolu ngeen wax ci koñ bi ngeen dëkk ak Misar jàmm ak salaam ɗum noon bandiraɓe bisimilla moon asalaamaaleykum ñun waa Gàddaay ñoo ngi leen di dalal ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Yonent bi sant suñu ñaari waajur pare bi nga ñëwee fi nga ma fekk ñu ngi lay dalal nag di la tatagal di la nuyu bu baax di la jox sa wàccuwaay di wax suñu ànd bi yàlla na yàgg li ñuy commencé yàlla moo ko mën a yeggale yàlla na ko yeggale ñun ñëpp ñu fekke ko ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla defal ñu jàmm ñu commencé ci jàmm yeggale ci jàmm ñoo ngi seen gannaaw nag li ngeen def soo ba ngoon nag ànd nañ ci ak yéen ñu ngi ci ginnaaw Miss bu Miss jutoo ñoo ngi topp ci ginnaaw Miss ànd ak yow incha allah li ñu bëgg yàlla na ko yàlla defal. on calminaama on juuraama on jettaama oɗo ñalawma ko ɗum aaji men mo ngaada ndernoɗen heɗen ngara ɗo yete hannde Allah rokki men Allah timmini aadi on ngari ɗum woni kadi weltare men mawde nde famɗani garɗen ɗo ko banggue gollal garɗen ɗo ko banggue haaldude garɗen ɗo ko banggue famadirde te kadi sikken pamadiri kala mbo ɗum yoni naata kala mbo ɗum yonani kadi taw kadi andi ko yahate ko ɗum woni sababu addi men oɗo noon ko oɗo gorko oɗo miira tedduɗo biyete Demba Ka 93 min gandodiri kam waddi men Aissabal o yomi naw ɗum to Abdourahmani Ka Gadiel docteur de l'esprit
min nawi ɗum toon min puɗɗi ko le 27 juin min rewten ko le 11 juillet rewten ko le 23 août ta Coumba Laye wiyetede rewten ko le 8 septembre ɗo Diouf Diaringel ɗo galle Cheikh Oumar Fouti Tall ɗo Amadou Siré ɗo hande kadi woni sorti men kono ko heewi dañama hen e tonngol to banggue famamuyo to banggue enɗam to banggue nanodira kadi min kawri toon ɓe komin galle goto oɗo Bocar Ba annodirɓe kadi ko ɓooyite coccodirani nduɗo suudu men SAS rokki amen min gandodiri min paamodiri suudu men SAS noon ko ɗum société par action simplifié sika haali ɗum en pulaar woni suudu men SAS woni suudu ngalu men kanko Abdourahmani Ka sen peeji ɗo haalde ɓuri mu ko ɗo mbaalaten jam wakto rokkata men ɗum to banggue needi makko to banggue diine makko to banggue moƴƴere makko e banggue ko gollanata leñol ngol ɗum sen peeji ɗum ɗo haalde ko ɗo mbaalaten kono ko ɓuri ko hen waɗa fayide ko daaɗe nayyi ɗe o addana men walla konngui nayyi do fellitde darnu société o wi ko yo yimɓe ngara mbawana koye mumen yo yimɓe ngara jogo juɓɓudi yo yimɓe ndendu ndendina woni konngui nayyi konngui nayyi ɗi jibinane men konngui nayyi woni jeetati so yimɓe ndendi basal ummo maɓɓe so yimɓe ndendi majjere dogaɓe so yimɓe ndendi rafi cellal dogaɓe siko yimɓe ndendi heege dogaɓe woni konngui jeetati suudu men SAS société fof ne jogui titre mum ene jogui kuccam mum wontan min monsieur Sarr min ndenda komin milliardaire en min mbaɗa société amen minen tan ndendi walla min Bocar min Aïssa en jiiɗi ɗo poti kono list gasata kono nder réforme mo ganduɗa noon waɗanoma e oda nden ɓe mbi yoɓe mbattu wadde solution par action simplifié tawa joom milliard o joom temedde ɗiɗi o joom ujunere nde ina mbawi rendude bool goto ñaam walla ina mbawi rendude golle gote dardo gollal gotal kanko Abdourahmani Ka ñande min jodde mumin Abou Samba Diop o wino ko guila joom temedde ɗiɗi ha joom milliard guila joom gori ha joom kokko manda beele hoɗon gandi kokko guila joom sakit ha joom baton guila joom kilo guerte ha joom tonuji wadde o wi ko remoɓe aynaɓe awoɓe fijiram golle wadde sa ƴeewi société to comme société développement communautaire wadde ko société baɗɗo rare e nder lesdi he ko société mettuɗo kadi liggade nde wonno o wi ko yo ƴetto jofde walla neɗɗo ƴetta wuuro rondina dow par ce que komo wawno darnude société o wi men gaare naate Sonatel ko société ton société privé ko ɗum société ko Youssou Ndour jogui ko société Kaliou Arta jogui ko société Demba Ka EDK ko société jogui hombo wonde société he ɗum ɗo ko société fof jogui titre mum oɗo noon titre makko wi ko yen gontu mbawanen koye men min mbaɗi hen démarche juuɗe min mbaɗi hen réunion ji min mbaɗi hen pelle ha ala ko heddi ñande lancement o le 17 décembre tawi min mbaɗi teerubi ko wiyete ko dosɗe e kuule nder nderiji ko wiyete ko stocké e règlement intérieur min mbaɗi ɗum projeté que le 11 novembre 2019 ene jogui goomu haralɓe noon mo ganduɗa koko moodi guura heyniɓe ko wiyete ko goomu scientifique ko woni fof nane goomu he emin jogui goomu surveillance emin jogui kadi goomu mo ganduɗa goomu exécutif fedde nde ne jogui kadi ko wiyete ko président on woni Abdourahmani Ka wiya non holno narata société he ɓe mbi action o fuɗɗi ko ujunnaji nogas haɗa mbawruɗa hoore ma haɗa wawi narude fedde ma
haɗa wawi narude GIE ma haɗa wawi narude fedde wuuro ma tawa ko joguide kayitaji ɗum woni ko tubak wiyata ko personne morale haɗa wawi narude personne physique comme no Hammadi Kudi ni wiya mbeɗa jogui kalisam sooda action ngaji mum ha heewa jogo kono kadi ko ɓuuri welde société oɗon gandi kala action ngaji ko action majoritaire wonata kala ɓurɗo hewrede kay ɓuuri hen heew doole kono société o sa waɗi hen ujunnaji ma nogas kala ko société o jibini ka askanere nder hen kaydi o wiya ko gaare darnen société o darnani société o wimon gaare naate o wimon ko gaare darneden société o woni suudu men SAS wadde kala ko droit mbo jogui hen hoɗon ɗum jogui e hakkeɗe ɗo doole ma poti par exemple société o dañi joni ko wiyete ko banque ka astinorere nder banque he mbo dañi usine liƴƴi ka astinorere nder usine liƴƴata ko ujunnaji ma nogas ɗi tan mbaɗɗa mbo dañi ɗo yete machine muulowo guerte walla pewnowo demowo guerte walla ilnowo guese ka astinore ka ko ujunnaji nogas ɗi mbaɗɗa hedde toon noon siko tawi a waɗi ujunnaji nogas o waɗi milliard on jeetata bénéfice banggue garta mon jeetata ɗo kadi il faut paamon ɗon Amadou Dikal waɗi ujunnaji nogas Hammadi Kudi walla Ceerno Thiam waɗi temedere million soodi action ngaji siko min pocca bénéfice min potata kono kadi droit mbo jogui o droit o mbo jogui e nder société min ujunnaji am nogas ɗi on droit jogui hen wadde bandiraɓe waktu wona labsere saken fooɗen ɓirto en pooɗi de min mbaɗi nde assemblée général exécutif kay goto yekkit junggo kay goto yekkit junggo hay goto rewani hen o itti milliard o wi o waɗi hen daɗɗude kañum milliard jolfo goto biyeteɗo jettaɗo sallam yejjitade inde nde waɗi hen temedere million Maram Sall Mara Sall waɗi hen temedere million heddi ko noon wiɗumen wi yimɓe gaare min noon kam mi hewani duuɓi kono mbeɗa heewi mi anda pelle subalɓe mi anda pelle remoɓe kono mbeɗa andi fedde fulɓe idine darade Afrique banggue hirnade ko fedde Boucar Ɓoyɗe 1952 union des Peuls nden homo Podor homo reɗɗi hakkude Podor e Mauritanie ɗe wiyete butel min homo woni docteur vétérinaire o windi deftere wotere wiyetene Fouta Rewo Jolof kanko Boucar Ɓoyɗo o jeeyaka Gueeli homo haala nder deftere nde o wi fulɓe aynaɓe awoɓe hoɓe jogui ko wiyete probléme crise de confiance hoɓe manqua hoolade neɗɗo wadde hande ko Boucar haalatno ko nder deftere hande ko ɗum gadjel ari gollude homo haala no gaynako watno nden homo haala awa ngo homo haala waktu ma ar o meeɗi wiide kanko Boucar Arɗo Ɓoyɗo kay waklit inde Barkew Thily Barkew ko soñ dam wiyeteno mbal ko yuli ko 1950 balke ɗe puɗɗinde ke wiwate goppe langaji mon manna beele ɗon gandi lang o wiwate goppe poli wote goppe fetel mon mukko duum bandiraɓe mis bandiraɓe gaddaynaɓe bandiraɓe jaatigui e Aysa wi kay haalata wolof ko ɗum ɗo woni suudu men SAS kaydi kanko Abdourahmane wi wota hay goto baggue naate suudu he yo neɗɗo famni ha faama naata e suudu he siko famani yaaha bolejo mum wota hay goto funti natne nder suudu he wona o waɗani politique o yiilaki poste o waɗani tendance o waɗani ɗum ɗo yette o wi dal kañum o waɗani politique o wi sonno dañatno waɗatno politique o waɗa politique Abdou Diouf par ce que Abdou Diouf waali galle mum wadde noon o wi kala ko heɗen mbaɗa yen pamno yimɓeɓe naata woten mbaggu yimɓeɓe naata woten puntu yimɓeɓe naata siko neɗɗo naati alam salam siko neɗɗo naatiyani kadi alam salam kono mbeɗa wi gaddaynaɓe gaare meeɗe gajel oɗon gandi hunde safat koye ɗemgal
siki weeli moɗon siki metti gukki toon taw en duktani Allah jarama on jarama ñima jibri kande hewa on yerbata ay sa falmi doli diwe jël don mi doli yerbe ko jeje bi ay c'est dem ci le juja ya na yay di jaba dali tangol ya na yay ci mo do kay yita musul kel ko don uro mo do kay yita toura yi ko don ewanam yaram waaw asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp waa di jiital si nuyoo bi nag sunu gan yu tedd yi fi ñëw ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di leen wax dal leen jàmm di nuyu miss bi nga xam ne moom moo leen dalal fii ak waa koñ bi yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di nuyu ndam gan yi nga xam ne ñoo jógee ci yeneen zone yi ñëw ñëpp daal ñu ngi leen di nuyu waa gàddaay di nuyu waa mbootaay bi yëpp ñu ngi leen nuyu bu baax a baax miss nag vraiment di wax ne kontaan nañ ci bés bi ndax nag miss dañu ànd ak moom il fallait que ñu wax tamit moom li muy def dëgg la gan su ñëwee am na lu mu indi mais ñi mu fekk tamit war nañ xam lan la ñu def bu ko defee ñu yóbbaale ko ndax miss dafa ñëw gàddaay man damay wax ne mu réussir loo xam ne yombul woon mooy dajale nit ñi mais macha allah bi mu ñëwee woote ne dafa bëgg a def mbootaay ma jox ko ci ay xalaat ma ne ko xëy na nin ko doon defee metti na woon ci jigéen ñi am na beneen boo xam ne tey jii buñ ko defee ku nekk dina ci gis sa bopp ci noonu nanu àndee def ay kees defe naa première année bi ñu koy def fanweeri nit la woon at bi si topp ñu am 100 nangam personnes ren jii defe naa ñu ngi ci mooy 200 yu manqué 4 personnes defe naa ni kon loolu ku gis loolu xam ne liggéey la liggéey bi nag ni ñu koy defee moom mooy te da ngeen indi loo xam ne dégguma pulaar mais comprendre naa tuuti jënd action même kees yi même chose la presque te finalité bi loolu la war a nekk mooy mu nekk action yoo xam ne dootul séddoo rek dem mais jël xaalis bi liggéeyee ko leneen ñoom li ñuy def moom mooy chaque semaine dañuy daje ku nekk jënd say part benn ba juróom bu ko defee loolu la ñuy def at dañ koy def 11 mois macha allah jigéen ñëpp nekk si bu première année bi ñu ngi amoon defe naa 8 millions deuxième année ñu toj leen 16 millions ren ñu ngi si 25 millions donc ay jàmbaax lañu ñi ngeen gis nii xëy na tey jii ñu bëri nekkuñu fi ndax lu leen tënk bëri na xew yeex yooyu mais macha allah fii boo fi ñëwee altine ñaari kees la ñuy teg àllarba ñaari kees la ñuy teg te groupe yooyu yëpp miss mii ci kattanu yàlla moo leen jiite ñoom ñëpp kon li ñuy liggéey bu am solo la boo xam ne ku si ñëw jàpp ci tamit xool naka la mënee xam nga 25 millions ay jigéen tamit tasaare ko noonu c'est vrai seen xaalis la am na fu mu dugg mais suñ leen gënee mën a organiser ba nga xam ne xaalis boobu dootuñu ko toj rek dem parce que 25 millions 10 mois dara la mais suñ ko tojee noonu dem finalité bi dañ koy raté finalité bi moom mooy mu dugg foo xam ne dinañ ci mën a jariñoo dinañ ci mën a liggéey leneen kon donc su ngeen indee lii vraiment dañ leen di dalal wax leen tamit on est ensemble bëgg nañ si dugg incha allah te dinañ ko accompagner incha allah ñu dugg si mu nekk koo xam ne nag dañ koy sant di ko gërëm ndax nag yombal na ndax ki nga xam ne mooy yombal mooy ki nga xam ne soo ko conseillé mu ne d'accord kii ci yaatu mën a boot ñëpp xëy na nag mbootaayu jigéen xaw na metti lool jiite metti na mais macha allah mi ngi koy ñafente di ko jaayante ak jigéen ñi muñ yaatu loolu lañ gis ci moom vraiment ñu koy sant di ko gërëm di sant nag suñu tonton bi nga xam ne léeg-léeg ñu lëmbee kër bi xam nga jotaay jigéen coow li bari mais vraiment du wax dara kon miis ñu ngi lay wax ne loo nekk daal ñu ngi ci man de dama ne lu mu nekk mu ngi ci parce que xam naa ne elle est brave kon maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp kala jooɗiɗo mi salmini ɗum mi juurima ɗum mi rutti ɗum kadi teddungal nde wono noddude weeɓani saɗi ko nootede kadi woni ɗo ko endamam woni ɗo ko sehilaɓam woni ɗo ko yimbam gila hanki taw wona hannde a andi hira defte ko ñalawma kono ñamte ko jamma eyyi jawdi layye noon pour ñamoɓe ɗum de wona ñande taske paggorɗa ɗum paggaɗa ɗum ko avant saabu ñande taske koto waɗa jawdi galle mum min noon mboɗo yetti Allah no feewi mboɗo yetti nenaɓe babam mboɗo yetti joom gallam so caɓotol soynama wonto ngappi sa na waɗi hunde waɗi réussite ten wonto ɓagguiɗa so neɗɗo limi tan juumat mo ñalaw mum dawi fof haali hannde ko ñalawma Aissata Bal min mbima Seydi Bal joom gueɗal an sa yiiɗi gueɗal a heɓat ko joom gueɗal hokkete gueɗal gadel noon min ganda gadel min gandi ko an ko an nawi min e gadel sa nawi min e gadel min jaggay gadel ñande goppuɗa gadel tan min goppa gadel
kadi asirŋaji min coɗata timma newono noddami komin jiiɗi guittowo mbuuɗu watta buɗɗiɗi so wiyama arata bokka e société so liggi wonko peccotoɗa he bo sikko ɗum min jiiloto samay xarit samay am di jàmm sama wolof nag leerul waaye mënuma ñàkk bañ a wax olof ndax yéen a ma tax a ñeme yéen laa nekkal fii lu ma def ci gàddaay rek yéen a ma tax a ñeme yéen a ma dooleel nañ ñaan yàlla nag société bi taxaw nañ ñaan yàlla nag suñu yéene bi yàlla mottali ko nañ ñaan yàlla nag Aïssa Ba li mu bëgg ci ñun yàlla na ko fi yàlla indiwaat te nag ñun waa gàddaay ñàkk nañ lu bëri billet màkk yaa ngi fi gis leen ko financement yaa ngi nii gis leen ko amu leen dara wante nag buñ jàppee ci Aïssa Ba mii jàpp nga jël yaakaar naa lépp dañu fekk fii nañ jàpp rek teewoo bàyyi kontaan naa nag torop macha allah. kalen ko rewaani laawol te ngandon ko min kono mi weltima no feewi allah jarama on jaara weltare fof nomi dañi saabu neɗɗo kala ko mbaɗɗa rewi laato ko bande en salmini fof mi juurima fof on jarama bisimilla ma hade ma haalde bisimilla ma Seydi Fall jaaraam bisimilla ma Seydi Fall bisimilla ma Seydi Ba aɗa wawi wattude mi sar kon nag a'uuzu billahi mina sheytaani rajim ñu sant yàlla rek ñu julli ci rasul sallallahu alayhi wa sallam ñun ñu fi toog yëpp ñu sant suñuy waajur ñu sant nag sunu kilifa diine ak sunu kilifa aada yi di jiital nag ci nuyoo bi sunu docteur Abdourahmane Ka nga jël ndax li waral tey ñu ñëw ba gàddaay ci xalaatam la ci ay kàddoom la ci yéeneem ci doomi Sénégal moo waral mission bii ñuy dox ma ñëw fii nag tey ci gàddaay fekk si fii nag sama doomu ndey sama soppe sama xarit di Miss Sarr may jiital ci nuyoo bi nag borom këram ndax dooley jën ndox jigéen amul doole lu mu mën jëkkëram a ko mën loo kon nag Alaaji As a salminaama juuraam tey dañ koy def ala doome ndax dañoo bokk suñuy doomi ndey yaay seex da ngay jaaxaan ndax li jëm ci néeg bi làng bu nekk ci nekk kon nag su ma ñëwee fii tey fekk fi soppe yi am di jàmm yi macha allah sama doomu ndey yi ma jàkkaarloo ma neex lool tey ca gàddaay tey fii rek lañ leen koy tegal rek ba ca kanam may nuyu nag délégation yi ma àndal yëpp ma jiital ci macha allah ñi nga xam ne nga jël ñoo fi toog muy Alaji Demba Ka di jóge ba Louga ñëw ba fii macha allah lu jiig njaag nag moom la nee nañu mënoo yéeg garab ba jot garab waaye mën ngaa yéeg nit ba jot nit te ku santul sabab bu sant yàlla mooy Alaji Demba Ka jërëjëf may sant sama càmmiñ bii di ama dikal li duf ci naqajut ci cin li lépp lu taaral sama digganteeg Alaji nga jël moom moo ko defar kii moo jëmbat kii ma yor tool bi di bay kon nag nii la mbir mi demee may nuyu nag sama càmmiñ yi fi nekk sama doomi ndey yi fi nekkal yëpp Jóob jaari ngel lim nañ ko waaye mention spéciale à Mbu Jóob jaari ngel càmmiñ ju baax a fi nekk càmmiñ ju dëggu moo fi nekk càmmiñ ba nga xam ne bi ma yàlla boole moom Xabsatu Ba boole maa ngi moom ba tey bàyyiwuma waaye est-ce que Xabsatu Ba ndax nee nañ nit bu la bëggee da lay yokk moo ma yokk ci Jóob jaari ngel macha allah moo ma yokk ci Demba Ka moo xam lu mu bëgg yal na ko yàlla defal tey nag ñu ñëw fi ci Suudu Men SAS ñu yore benn slogan ci tukulóor ñu tuddee ko Suudu Men jàppal bam taadi Suudu Men SAS jigéen ñëpp ci dox boobu rek la ñuy dox
banque bi société la société bi muy société ba nga xam ne ñu tuddee ko société entreprise simplifiée luñ doon wër di ko doon dégg foo ko doon déggee ci dëkk Europe yi foo ko doon déggee ci naar yi foo ko doon déggee feneen waaye amul woon Sénégal amul Afrique Abdourahmane Ka di wër di ànd ak jamono yi di wër ba xalaat bi ñëw ci moom mu togg ko ba mu ñor ñëw jax ko ñii nee na wàcceel leen ma lii ma xool nit ñi nan lañ koy gisee yàlla def mu nekk li mu indi ak gis-gis jamono bi tey fi ñu toll ñu soxla ko lool ndax dañ doon dégg société rek waaye doo xam société bi kana ko bokk waaye moom dafa ñëw indi alalam teg mu ne damaa bëgg yéen soxna yi yéen jarbaat yi yéen sama rakki jigéen yi wala yéen sama jigéen ñëw leen ñu def fondement ñu bokk fondement tabax société bii mu indi milliardam ñi indi seeni 100 millions ñun tamit ñi nga xam ne ay néew de doole la ñu jël suñuy 100 000 boo xool ak moom su ko defee borom milliard ak borom 100 000 yëpp ñu bokk ndam li ñu añandoo ko loolu rek mooy société bi boo ci bokkee sa xaalis dina jur waaye nag ku yàkkamti mën a cee bokk qu'on se dise la vérité da ngay ànd ak dal ñu teeylu ko topp yàlla ak suñu ñaani waajur ak suñuy sëriñ topp nga jël ba ñu tabax société bi ku ne jëndi sa action boo jëndee sa action rek yaa ngi ci biir droit bi ci borom milliard nekk yooyu am nga ci kàddu loolu mooy société bi ama dikkal wax na ko ba mu jeex gis ngeen suba bu ci yàlla àndee dañ koo invité mu ñëw Géejawaay ndax mënuñoo jël ku nekk ñóbbu la ca bureau ba mais day ñëw taxaw wax ñëpp gis ko ndax ku ragal doo taxaw wax waaye ñun fiñ jëm dañ koo ñeme kon nag soxna yi ñu ngi leen di invité ci bésu suba bi ngeen ñëw ànd ak Miss Sarr ngeen ñëw weddi gis bokk ca ngeen gis délégation bi ñëw région yi ñu ngi ñëw ngeen ñëw fekkee waxtaan ji buñ ci yàlla may yàlla nañ ko yàlla may ñu commencé ko bisimilah rahmaani rahim yàlla nañu yàlla wax ñoo alhamdulilahi rabbil alamin nan lañ koy duggee ak nan lay tëddee ngeen yéen ñu déggu ñu pulaar ngeen bënu ko am xam ngeen ñu jàng ñi yéen ñu jàng ñi for ñun ay informel lañ de ngeen baal ñu àq nag duñu professionnel société soo déggee société action simplifiée par action simplifiée donc yow boobu société xam nga ku nekk mun na si bokk teg société man ak Aïssa Baal kenn wala madame Cissé wala man ak kii bokkuñ donc yow borom ñaari téeméer bi borom juróom téeméer bi ak borom milliard bi mun nañ bokk société loolu mooy objectif bi léegi mu may leen sax xam nga léegi su ma la waxee personne morale soo déggee personne morale rek kuréel la soit GIE la soit coopérative la soit association comme seen association bi mun ngeen jël récépissé bi ngeen dem jënd seen action yéen a xam nag ñaata ngeen di jënd ñaata la toll parce que keroog bu ñu ñëwee le 8 si Diop Diarngil am na ku génne 9 millions jënd action reçu bi mu ngi fi si man donc 90 action la jënd donc yéen a xam ñaata ngeen di jënd wante su fekkee yéen munu leen ko jënd am ñaari fukki junni su ngeen defee ñeenti fukki jigéen ku nekk def juróom téeméer am ngeen 100 000 francs su ngeen nekkee 20 personnes ku nekk 5 000 am ngeen 100 000 francs su ngeen nekkee fukki nit ngeen def ku nekk 10 000 am ngeen 100 000 francs donc loolu mooy simplifié bi ku nekk mën a si bokk léegi nag am na lu Aïssa wax dafa wax ngeen ñëw ñu ñun ñëpp ñu bokk tabax société bi moom deful société bi ba pare mu ne leen ñëw leen dugg dafa wax ñëw leen ñu tabax ko lu si génn ñun ñëpp ñu xam ne lii moo si génn donc société bi fu nekk ni ñu ngi dajale capital bi fu ñu nekk ni action yi xam nga sàmm yi ak suma bokk nappkat yi nekk si àll bi ak béykat yi duñu toog dañu màng di dem léegi la ñu ñëwaat lu tool yi ñu ngi jël reçu yi parce que action bi il faut nga mandar ko nga xam ne fii la bokk si gàddaay commune Guédiawaye wala commune Mimzat man diw laa tudd damay PS lay liggéey wala commerce la wala damay jàngale wala agent sanitaire la da nga il faut nga marqué société bi su fekkee nag yéen
seen kuréel ngeen dugge yéen da ngeen wut lu ñuy wax registre commerce yéen da ngeen di wut lu ñuy wax registre commerce comme que récépissé bi ngeen jënd il faut ngeen am registre commerce ñun société Nangam Gàddaay commune de Guédiawaye département de Guédiawaye région de Dakar ñun suñu objectif suñu kuréel lii la ñu dañu dem di dajale xaalis comme que ni nga ko waxee léegi ba ngeen pare ngeen def photocopie récépissé bi ngeen def photocopie nu mu tuddati reçu bi si boppam ngeen denc seen original ngeen def photocopie reçu de commerce bi ngeen pengale ko ngeen indi ko bureau ñu jox ko notaire bi defal leen lu ñuy wax fichier su ngeen jotee fichier yéen bokk ngeen si société SAS mooy société par action simplifiée donc personne morale bi mu mën a dugg personne physique bi mën a dugg yow yaay nag natt sa doole fan la doole bi mën a yem ngeen def ko loolu mooy société Soudou Men SAS Allah jaaraama